assalamualaikum wa aduna assalamualaikum wa diaspora bi assalamualaikum wa senegal ñi ngi ñuy ñep kenn ku ñe ñu lay japp loxo di la ziar ñun fans club alassane mbay les grillo des vip and defar dekk bi ñi ngi wo ñep rek ci bëssu alassane mbay bi nga xamantene moy le 5 juin ci grand théâtre ñi ngi wo senegal yep di wo ñep rek aduna yep ñi ngi leen wo ci bëss ba ñu téla ñew santé lu jégg dayo ta xamné vip mo xew ni alassane mbay le grillo des vip kon bop ñi ngi wo wa senegal di wo wa aduna di wo diaspora bi yep duñu leen nak dekk yi waye dekk yep ñi ngi leen wo rawati na sax ñi nga xamantene tamit dañ leen jagalal bëss bi ni senegambia nga xamantene wa gambi match nenañu machallah 15h da leen fay fek kon ñu ñu wa dakar dañ leen téru téru bu rafet dañ leen téru téru bu jéggi dayo taxawu leen ba bëss bi rafet ba jéggi dayo nañu téla ñew nak sanké rafet machallah ñu dal bëss bi dal moy suñu bëss mo ñu ñor kon bok bëssu alassane mbay le grillo des vip ah ñako yëpp préparé ta xamné du yomb ah ñun nak les grillo des vip and defar dëkk bi ñun ñoo woté fans club bi mo woté ñun ñëpp kenn ku ci né na nga ñëw paré bëss bi nu mu rafété nu mu taro nu mu muxtaro ngeen ñëw japp ci liggéey bi wa da cey am solo bu baaxa baaxa baax ta xamné bëss alassane mbay jéggina dayo alassane mbay nak muy nekk ko xamanténi ndaysan ku baax ku labir ko xamanténi machallah mbokk yëpp gërëm nañ ko sant nañ ko mu nek ko xamantene ndaysan ku yag dimbali ay mbokam la ku yag taxaw ay mbokam la ku yag taxaw senegal la ku yag taxaw nak aduna la ndaysan mi alassane mbay le grillo des vip beusam ken duko tankam lu ni ñi ñe téla ñew kon bëgg wa gambi 3h lañu wax wa senegal dakar kon bëgg nañ ñew 2h ndax mu neex wa téru gan yoy ndax wa dakar ñoy téru gan yi kon bëgg du yomb wa nak gis ngeen nak bu leen fatte nak ñu and ci Boss TV senegal wa moy chaîne bu xew ci jamono moy télé bu xew ci jamono Boss TV senegal kon bëgg vraiment tamit dina accompagner journée bi mo rafet ba jéggi dayo lepp rek luy xew ci bir anniversaire bi Boss TV dina ko woné kon ngeen bay ci xel bu baaxa baax ta xamné Boss TV sen Boss TV la ngeen bëss abonné da cey am solo wa tand ak Alassane Mbay le grillo des VIP and defar dëkk bi lolou da cey am solo ak les grillo des VIP waaw kon bokk pisan love jërëjëf bëgg nañu bu baaxa baaxa baax.